waruñu ko seetaan c'est antidémocratique ni ñuy waxee président Macky Sall ne ko bàyyil ñëpp bokk noonu la ñuy waxee tamit képp koo xamante ni tey jii am nga 13 députés à l'Assemblée nationale nga bàyyi le parrainage citoyen aux candidatures indépendantes wala qui n'ont pas encore un appareil politique très fort ñoom parrainage citoyen boobu ñu dem citoyen yi daal di leen di parrainer kon maa ngi fàttali mbokku Sénégal yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ne leen na ngeen xàmme bu baax ñooñu nga xamante ni tey am nañu soit des 13 députés soit ñu am 420 maires ne doyewuñu parrainage citoyen dara lu dul sabotage ak yàqalaate ndax bañ rek ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal am yaakaar ñu bañ a agsi tey ci loolu. xam ne am nga 13 députés soxlawul ngay dem ci nit ñi di wuti parrainage mais dafa rafetul ci démocratie yow nga am ndekki am añ am reer la keneen ki war a am xas néew nga jël ko ne ko tuŋaañ parce que iñaane nga ko.